الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. السلام عليكم. اللهم السلام والكمال وإياهم السلام علينا ربنا
والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بين يدي ذلك كله الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. alhamdulillah bi alamin. ene wayno en juuli futuru en gayni heddi joni ko ari fof kadi mon gandu ko ari ko futu kam juulama gasi duwama ene fof en dendi en mbi amina o heddi inchallahu taala. kasi noon wasifa waɗoye kadi ko wasifa to Allah jaɓi inchallahu taala. ɓe jaa keɓlete yo ɓe garta ade waktu o yonde keɗen yewtere Thank you.
wallan de wutte o jaɓani ande wutte yimɓe ta e duumi kam ɗo mi ayo ɗingal ɗo minen mbaɗi si corotaɗo وكان من فاتحة الصلاة الفاتحة on saha jaafoɗen ceerno yettito nder enen dentalgal noon enen ko fof jooɗoɗen ndeeɗen on saha bismoɗen hoɓɓe tedduɓe ɓe Allah ardi leydi ndi e gargagol gouverneur mo région o ɓe jettina salminago maɓɓe e konngol maɓɓe so gasoyi on saha ceerno men ceerno Oumar ceerno lomto ceerno e bismade ɓe e jaabodirɓe e maɓɓe kala ko foti jaabodirɓe e maɓɓe on sahaa so gasiyu dental ngal duwanooɓe kamɓe jaafoɗen ɓe gaɗɗinen ɓe laawol janngudu on sahaa ɗuɗɗito enen dental ngal noon ɓettoɗen ceerno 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 ma habdude e meɗen kabaru gonka men e daaka o lomto ceerno e denndaangal mo ceerno fonno habdodirde enen e alhaali daaka fof ko habdodirɗe e meɗen o gasoyi tan ma ceerno artu waɗen wadifa so wadifa o gasi noddinen jeeje juulen ko noon woni no alhaali o hokkiri noon enen ko fof tinnoɗen e beejre jooɗoɗen mbeeƴen waaw liñ fi doon jottali léegi dañu doon wax ne ne ceerno ñaanal na gouverneur ak mbooloo délégation bi mu àndal léegi nag moom ceerno dañ koy jéggal di dellu ci kër ga ginnaaw loolu nag ñoom moom gouverneur dina jot na loolu ceerno yi moom ak ceerno dina ci ndigal bi ceerno dina wut ceerno ci dalal ko jottali moom ak kàddu ceerno ak kàddu bi ci yëpp ginnaaw loolu kan ñu ñaanal leen yeewi leen bu boobaa nag ñu mbooloo bi ñu des daf ni Oumar ceerno dina yéeg ba yëg liggéey bi waxtaan nag ñun ci biir Dakar li ñu fi indi ak lan naka lañ ciy toogee ak naka lañ ciy mettee bu waxtaanee loolu ba waxtaan bi jeex ginnaaw loolu nag ceerno dina dellu si ñu waru ko noppee bu boobaa mën na yéeg ko fa dara alhamdulilah rabbil alamin Dah, dah,
Médina Gounass bu sell bi yàlla may ñu ba ñu ñëw fii di joxe li nga xam ne nii jaamu yàlla rek la ñu nekk nag ay jaam di nekk ay jullit fekkee loolu rek Thierno Anne mi ngi noonu jégalu sànq ba na ko ñun bi ñu jëlee suñu loxo taalal ko Thierno mu ñaan rek lépp matoon na ci suñu daakaar ñu mat waaye ñaanal Thierno Amadou Tidiane yàlla may ko wér may ko gudd fan may ko aafiya wala li muy yéene liggéey bi mu bëgg a def fii ci maanaam Médina Gounass ak ñoom xam nañ ne moom lu mu fi gën a yàgg rek mu gën a baax ñëwee fii tànki taalibe ñëwee fii sàkku ñaan ndax béréb bii di Dakar béréb bu sell bii ci Médina Gounass ku yàlla ànde ci yow nga am chance ba fekkee nii war nga sant yàlla bu baax waaye boo santee yàlla tamit nga tàllal solo yàlla yokk xéewal ndax xam nañ ne fii bërëbu ñaan kese la bërëbu jaamukaay yàlla kese la ñu borom nangu ko te bu ko nangoo tasaare ko ci àdduna waaye bu ko nangoo bu jiital ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ziyaare bu baax di leen sant di leen gërëm ci taxawaayam waaye tamit di indi nuyoo sama délégation tey man defuma sax convocation damaa bind rek ne suba cérémonie officielle bu Dakar ouverture bi suba la waaye boo gisee chef de service yi ma àndal ñoom ñëpp dañ doon muufante di njëkkante sax pour bëgg a bokk ci délégation bi pour ñëw ndax xam nañ ne li ñuy fekk fii bu ñu ñëwee kon délégation bi duñ ko lim waaye ñu ràññee ci rek préfet maire Médina Gounass bu rafet indi ba fii